caméra yi leen sant bu ngeen góorgóorlu bu dee yàlla rek tax ngeen ko def jamono yi ñëw ay caméra lay doon moo xam ne ay site yu mag lay doon ba télé sax mu ko waaye na fekk ne bi ngeen bëggee ba jàpp bu leen nangu ko bàyyi dana métti nag ndax yàlla moom leen lu ne balaa mu la koy jox faaw mu demal ko hasiba naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna allaziina min qablihim wala ya'lamanna Allaahu allaziina sadaqu wala ya'lamanna as-saadiqiin wala ya'lamanna allaziina sadaqu wala ya'lamanna al-kaazibiin lii la alquran jàng yàlla moom ndax yéen jàng moo tax yéen bàyyi si aaya boobu balaa ma ko dégg sëriñ bi da ko yàgg wax am na jaaxal jamono yi ma xam ne danaa toog yàgg ne ndax man ngeen a wax ne da ngeen may dugg ci lu tax ma demee la ma toog benn jour ak aaya bi ñu ma dem na si yàlla muy waxtaan fa tafsir ko maa ngi dégg li sëriñ bi ma topp na léegi topp ndeke bu yàgg nañoo wax naan est-ce que man ngeen a wax ne bëgg ngeen muy dëgg te mën a natt ci ginnaaw natt yi ma leen di teg ci lay xamee ne yéen ñu dëggu ngeen wala da ngeen di fekk parce que baatu kaasib la alquran jëfandikoo yàlla fa la ya'lamanna Allaahu fa la ya'lamanna Allaahu allaziina sadaqu man yàlla ci lay xamee ndax yéen ñu dëggu ngeen wala ya'lamanna al-kaasib wala ci lay xamee ne yéen ñi kon dañu góorgóorlu te bàyyi xel natt yi ci waaw lii rek li nga xam ne ko wax rek dañoo mbir ci li ngeen def rek ndax am doom taw ñu yokk rek incha allah da ngeen góorgóorlu ba wax waaye Moussa Diagne kontaan nañu taxawaay bi am na solo gis nañ leen yëg gis nañ bëgg bi gis nañ ànd bi ndax lii muy def nii ànd ci yàlla moo ko def jëm moom teewul waaye xoolal ak xelam ak wóor na matériel lépp teewal parce que yéen ñaar du leen du mën a wax yéen ñaar waaye dama naan kenn loolu moo waral tey place Zakir bi nga nekk sax dañ fay muus tey bu taxaw place daa muus dafa kontaan nañ lool ñu ngi koy ñaanal yàlla seen liggéey bi ngeen nekk yàlla ñu ngi sant ñëpp di sant jigéen ñi comme ni ko may ba waxee toujours dañ leen di fàtte ko ñoom dëgg ñoom la ñu war di jiital wax ne bu ñëwee fi lu métti métti daañu tànn di ñëw ñoom nag ñëwee ñu ngi fexe ñu ngi solee biir jàmm yàlla buñ fa jógee ñu ngi fexe nekkaat ca wàllu temps daanaka balaa ñoo tal dañuy dina rek day métti kon loolu bu la koy defal da nga ko war a wax kon war nañu leen di sant leen ñu leen di sant leen ci lan loolu tey jii baax na normal la waaye mbégte moo tax si wax ñu ngi kontaan ci bàyyi jaay saa bi ci kàddu gi am na yàlla sàmm tàggat baax alors si wax yi ñaan ñëpp asalaamaaleykum wa jëm yi nga xam ne ñoo teewal jëm civilisé ñu nekk yaay baal bi aussi daa nekk Dakar dëgg jëm jëm yi dañu maa jege ba bi nga ñëw rek daal aussi moom naa ko def mais sama nekk maa ngi nekk mel noo xam ne moo tax nekk kaw la gis ngeen amul ma soxla fii ndax la may xam ci biir laay xam dégg nga nag kon nañuy participer bii si daayira ñu dañuy participer te yàgg naa am na ñoom ci jotaay yi jàppal jëm ji na kan la sëñ kon maa dëgër maa dëgër ak ñu ma ñëw sama dara xëy na ñëpp waaye ñu seen pare la di bu waaye woon xoolal naa ko da ngay wuyu si loolu tax ko na loolu tax bu ñu daal bu ñu faa am rasam bi soxlu ñaan waaye da ngay dëgër loolu ak la seen la seen ci jëm ñaan bu nekk ci xoolal na feneen ñaan yàlla sëriñ bi yàlla yàgg macha allah